ابن خديم خير الأنام أحمد الهادي الكريم حمد لرابع الرحمن من جاء بالإسلام والإيمان ثم صلاته على العدنان من جاد بالإيمان والإحسان من فضله في المرسلين شفتا وبكتابه العزيز قد أتى وآله أهل التقى وصحبه وكل من قد جاء مؤمنا به هذا وإن اليوم ذو توسل بسور القرآن وهو منزل معلم الجهال والعميان إني توسلت إلى الرحمن خالقنا بسور القرآن بدأت بالفاتحة المعظمة وسورة البقرة المكرمة وآل عمران وبالنساء أجارنا الله من الأسواء ولا نلاقي ما يسوء أبدا بجاه من رب الأنام عبدا بجاه خير الخلق والأصحاب في لا زال كالسحاب شرع محمد في الحال رب البرية وفي المآل إني توصلت بسر المائدة فلنا الهدى وخير فائدة أشكره شكره ولا أزال تغرس خخودي أشكر ربي على ما قادا لنا الخديم شيخنا فانقادا فنعمة الرحمن لا تحد ولم تكن تصاب ولا تحب ناديت من قد نزل الأنحام يا بني ما تجيس الحاما بحرمة الغيب الشفع الماضي أفوز بالسلام والفلاح شلعي ربنا على دام وللأجياد بالمراد والمرام يا ربنا بسورة الأخراف ما لا بجعله في انصراف ونجي بالقدوس والسلام جميع الناصرين توبا jamaar Sëriñ Bara wayem dam man wayna Sëriñ Tuuba Ahmadu borom jaame jeyna borom gabang xalimal musawaay kenn mu góor man wayna Sëriñ Tuuba góor gi jari ku tu nekk daw nekk wàcc Sénégal ñu naan ko Yàlla ay gabang wala dam man wayna Sëriñ Tuuba xaadimal musawa Ahmadu yaay borom jaami xaadimal Mustafa Sëriñ Bamba bëggul wurus bëggul xaalis Sëriñ Bamba bëggul wurus bëggul xaalis faale woon aga tudoo maam gilee ma ki safam la daan jox naari gànnaar yak ku sopp sëriñum seen jiiri waa daan ki doon taxaw ñu magal naar ba ca waa daanu Cheikh Bamba bëggul wurus bëggul xaalis faale woon aga tudoo maam gilee ma ki safam la daan jox naari gànnaar yak baayu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nan tagg Ahmadou Lamine moom la nu may sirul masoon xar baax la feese ba ñu koon bay baa ko lom ci xarnu bi baatin ba jaaxal na Kajoor
moo tax ñu fal ko lam ca biiru boo ko gisee ma ngay ba ngeen ni kuy lu maati xarnu bi fajaaja ma jagana la wala mariam Cheikh Mamadou Lamine Bara Cheikh Mamadou Lamine Bara ku sopp maami Serigne Sidi Mbacké borom xaati ko taxaw sama kër Serigne Amar Fall may baax Bara bi na tolloy sa maam daamul ko coo borom kàddu gi ak Mbacké Kajoor ku sopp maami Serigne Sidi borom xaas ak aajo moo ca gën a gaaw lu wax borom amoon yaaw day fal di fol ci lu gaaw mat naara dal ci xarnu bi day way te jànguloon araf te man daxaar te du ca suuf moo man araf te man waraaf jomal na mboolem xarnu bi sañ-sañ bala doon ni ci moom jagleen ba jiitu nam ju doom bër mu ko suuru daal di room meram xajul ci xarnu bi yal na nu ko may bootil la niin fegal ko ay bépp noon ku dégg ñaan gi neel amiin ngir yàlla raatal xarnu bi murito baaraay Moodu Lamin Mamadu Lamin baara ku la waay àndaat baaru jub leen taxaw màggal Sëriñ Bara baaraay Moodu Lamin Mamadu Lamin suñ suudi sama may sunu mbar baari soxaay
Sidi Muxtar Mbàkke la Serigne Amar Fall Baara Aminata Lo Xaadimu Rasool Momar Anta Sali Maam Mahara wallu ndeyam ci kër baayam Serigne Amar la soxna Indu Mbàkke Cheikh Coro Balla Coro Momar Anta Sali Maam Mahara
Mbàkke fi la yàlla boole ci wetu baay du nu nit ñu ay waaye nag baay ba du yëral fii muy mag ma nga xamante ni dafay fekkoon sëriñ bi mu woote juróomi at mu ne fa mu ne jiitoo ko ci jamono juróomi at muy sunub sang di seen bas Cheikh Jéeri waa daan mag ma bi tubaab bi woote fi la ko fekk waaye lu tax woowu ko yëfi mag la bu ci sunu yoon ne waaye nag sëriñ Sidi la soxna Bintu Ahmadou Tasrif Jéeri waa daan mamma ma ca muslaaj xoolal fi mu boolewaat soxna Bintu Mati Mbaalo Birahim mamma ma ca muslaaj waa kii kon xanaa fi mu bokk foofa dem fekk ko muy bete bete ngir nag nu am ndimbal nooru bala ma wax li ma bëgg a wax Baay Badu Dani daa ànd nag way juróom ak ñeent nu fekk sëriñ Ahmadu ca Waadaan bàyyam am mat bu toll ni laaj lu fa kenn musta laaj sëriñ bi ni ñokket ni ko min ne na fi yàgg na fi kenn musu koo laaj yow mi ko laaj yow lan koy jox mu ni maa fekke te bakkan lay laaj soxna Bintu saxal ci sunuy nopp ni Cheikh Ahmadou daana ko wax naa ko tubay laa la solal Baay Badu firi na ko tey balay sa buri sëñ Mbàkke maaram xeeboo Baay Saaliw ndax fu mu am jëwriñ teew na tey ci biir mbooloo mi jëwriñ général Modou Falangé fu mbooloom nekk bu fa teewul bu teewee di moom universel ki jiite soxna yépp di dëkkandoom di liggéey ci toolu bi yàlla bi ko yàlla boole moom soxna Xadijatu Jàllo mi ngi nii toog Nooru Kan ambassadeur Malick Mbow werakaanam mu soob ko xool ko ba mu soob ko mu fekk ko fa mu nekkan muy pax moo xam dara jotu ca mu yor ko goj génnee ko fa sang ba mu set taxawal fa mu taxaw ñépp naw ko toujours beau toujours gentil toujours de l'argent dans mes poches avec ça nga geesu mu nuyoo Ndakaaru jëwriñ Bërgu Saar ñi mu yabal a ngi nii garage lañ leen jële léegi li ma wax Baye Sall nag mooy nan dund ba bis bii sëriñ bi dimbalinu samp ko te wooteel la ko bu boobaa stage la jor lan jëm ak yow te ku yéex a dugg doo am place te mën na maa wàcc Cheikh Jéeri mi nga xamante ni moom ngeen di noyyee bis bu nee acca nu wuy ji Baye Sall ngeen xam ni sëriñ bi woote la fi may tëje nag mooy ki nga xamante ni ba fa kenn nekkut moom mooma woon jekku àdduna lool àdduna dëgmal ko mu won ko ginnaaw ne dann sëriñ Sidi ay bokkam ba ko ndey ba ko baay ba ko bàjjan ba ko ndijaay ba ko xarit ba ko ba sëriñ bi seet garaat bi mu attan tapp ko ko muy Cheikh Abdoulahi Fall Xaas mi ngi nii toog ci sunu wet kon balay sa bu lépp dajee nag mu jéewuñ ko da koo moom rakki boppam sëriñ Moustahine Mbàkke bokk ak moom sëriñ Amar joxaat ko boppam la mu gis ca moom moo ko xam loolu seenu bokk la toog fii tey nag di sunu jëwriñ ñun ñépp ci kër sëriñ bi ndax danoo bokk bàyyi te li nu boole ci sëriñ bi boole ko ci ñu ngi noonu nii toog ci wetam xoolatul lenn bëggatul lenn wutatul lenn lu dul bëgguk sëriñ bi ma toog ak léegi suñu xarit bu ñuy wax Xalifa Ababacar Mbay di taalibeeb Cheikh fii ci Tiwaawan ni ma dafa seetlu ñetti baat ci sëriñ bi sëriñ Sidi ba muy woote bennoo ci lislaam sëriñ bi da ko woote juróom-ñaari at Cheikh Sidi Muxtaar waajuram wa waliyu yàlla wa kamal ba yaaram ba dikk ni yeesalaat jëli baat ba ca alxuraan yeesalaat ko muy waxtasimoo bi abdillahi jamian tënku rek ci buumu yàlla gi bañ a tàqali ko nu doxaat ñetti at Cheikh Babacar nee na sëriñ bi daal ni man de fa mag ña yeggoon yegg naa fa daaw la ko Cheikh Mountakha waxaat kon tubay joojee sëñ Amadou defal te fukki at ak juróom yi sëriñ bi mujj ci kaw suuf bu lekkee moo togg bu setee moo ko fóotal kooka du ay caaxaan te fukk ak benn la ñu won ca moom ban leen di yóbbu waaye ndam laag la fa deseen Cheikh Ahmadou Tasrif a ko jëlee fii la seen baay ba daan yenoo wàcc ngaay ànd ak alaaji Mor Wañaan Caam sunu waajur
Rabbi
العظيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون نقدم إليكم التحية الإسلامية المباركة من عند الله سبحانه وتعالى ونقول عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. gannaaw bi ñu sante yàlla sunu borom subhanahu wa taala ca wéetam ga ak màggam ga ak teddam ga ak sellam ga kañ ko bàkk ko toroxlu ci kanamam dëgg la ñi ni sant sunu wasila julli ci sangub sang yépp Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam sant sunu wasila Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba du ko mate de du ko mate du ko mate du ko mate de bu nu aalee casque sax ñu déglu de du ko mate toog leen rek ne kenn waaw mag mu nu xam sax du nu foye waxuma laa gone tey damaa ñëw Thiès pour nuyoo ak seegul am na lu leen mag ñi junj mu ngi ci kanam te waxtaan xaju fi waaw ndax guddi na te lii may waxanteeg yéen doogu naa ko ci Sëriñ Tuubaa ñaari sëti Sëriñ Tuubaa ña nga sama kër Ndar Baay Faal yi ñoo leen doon taxaw ak di leen lijjanti te ay kilifa lañ ci yoon wi lool sama jëmm ji leen fooroon a fekk ma daw jëli leen indi leen jaral leen mais bis bii moo tax moo wute loola te lu mu guddi guddi tamit bëgg naa xëy na bala ñuy fattu ma jox leen loxo kon waxtaan bi fi xaj da di ne koo xamut noo koy def ni mu la defa tax bu nu santee sunu borom kañ ko màgg ko ca wéetam ga ak màggam ga ak teddam ga ak sellam ga jaar ci gi gën ñëpp nga xam ne ni ba muy gën ñëpp kenn di doogut xajut cim xel na wax jooju xajut cim xel waaye sunu borom buy wax démb yaa ayyuhan naasu la doon utiliser waaye dem na ba jëmmi jamono buy wax yaa ayyuhal lazina amanu lay wax kon ba tey foofu la ñuy delluwaat ñi am gëm-gëm am pas-pas am tawhid ñoom la ñuy waxal ndax li xajut cim xel soo ko bëggee dugal ci xol di ko solal borom ndax xel da koy nangu ba pare xol man ko attan yaa ulil albaabi la suñu borom wax subhanahu wa taala su may wax ñi am xel tey xalaat ñoom laay waxal su leen neexee nag lépp luñ leen wax ci kàllaamay wolof ngir bëgg lu leer mu lënt leen laaj leen ñu ko wala luñ leen wax ci alquran ngeen bëgg mu lënt leen laaj leen ñu ko ci wolof ñu firil leen ko suñu borom dana bi muy wax ci alquran moom nit ñi la doon waxal mu dem ba jëmbi jamono xam ne ni nit ñi ay catégorie la yu wuute annaasi muxtalifoon nit ñi ay catégorie la yu wuute ci biir nit ñi tamit li nga xam ne moom la yàlla wàcce tam nekk secret ñu ciy fal di ci folli di ci def di ci dindi muy wa in yakkaadu lasiina kafaru la yaslaxoonaka bi absaarihim lama samihu zikra wa yaquluuna annahu la majnun baat boobu nag dafa war a am taxaw seetlu suñu borom dafa wax ñu gën ba pare indi baatu majnun nag ci ku dégg tuuti arab wala nga xam as tuuti mooy koo xam ne am na lu ko yàlla xañ yaa ulil albaab soo ko déggee am na ñu yàlla di tudd ci biir nit ñi waaye majnun tamit am nañu ci yàlla di génne muy kon groupe yoo xam ñëpp ay nit lañ waaye ci biir nit ñi am na ak wuute ci biir wuute gi nag moo tax yàlla di teg baaraamam ci wuute gi man mbooloo mu bari kii tudd paate kii tudd sàmba kii tudd kii ngay wax na paate war naa xam ne ni moom ngay waxal ngay wax na demba war naa xam ne ni moom lay waxal loolu la yàlla di def foofu noonu kon suñu borom wax naa ñun ci kàllaamu yi leer te set waaye nag bu leen fàtte ne ci biir alquran moom yàlla moo nu xamaloon ne yasalunaka ani ruuhi quli ruuhi min amri te loolu yonente bi firi na ko yonente bi ko noonu gawee di ko sonal ci mbirum ruu yàlla dana ko bu ci wax yasalunaka ani ruuhi quli ruuhi min amri ruu sama mbir la bu ci wax waaye nag sàkkaat na koo xam ne yonente bee tax mu bind ko te it yonente bee ko gën waaye ndaw la lu yàlla yónni yabal ko ci xeetam
muy sunu maam Ibrahima keroog bi ko noonu sonalee ba am fu ñu ko féete waaye nag Ibrahima sunu borom mooy Ibrahima xalilullah wa kasaalika nuuri Ibrahima malakuuti samaawaati wal ardi kiiraayu asamaan ak suuf lépp yàlla muril na ko Ibrahima mu gis ko teg ci bët. tax ma duggee fii ci jàngkat yi ñi nga xam ne ni seen alwo soriwul dafa am ñu si jàng ñetti téere ñeenti téere xaw a sànq tuuti ndax yàlla waxam benn dégg bi nga ci dégg am na juróom fukki maanaa yu mu lëm te bu la ko xamalul mënoo xam lam ca namm moom yàlla subhanahu wa taala moo waral mu ne kiiraayu asamaan ak suuf mural naa ko Ibrahima dara ump ko ci loolee exemple bi mooy lan yonent yàlla Ibrahima bi ko noonu sonalee ci mbirum ruux di ci questionné loolu ñu laaj ko nangam bi mu ci interprété suñu borom subhanahu wa taala laaj ko ci moom en tant que yonent na ko maanaam damaa bëgg nga wax ma mbirum ruux dee nu muy demee ak dekki nu muy demee am na lu ko yàlla di wax ba di ko laaj wala waa yow xanaa da ngaa gëmut li ma la wax danaa rey danaa dekkal yonent yàlla Ibrahima dana ko déedéet walakin nag li yàpp may nal xal bi sama xol day xolub doomu aadama di xol bu woyof lu sama bët tegu laam-laamee ko mën na caa xaw a am nu mu demee ci la ko yàlla jox ndigal na ko jàppal ñeenti picc nga ray leen comme doomu aadama dafa foor du ma la rayloo doomu aadama rayal ñeenti njanaaw ñuy maanaam yoo xam ni dañuy naaw nga daggate leen boole leen ci bool ku ne xam ne ne njanaaw ruu la yor ni nit yore ruu waaye tey njanaaw ji naaw nga këppatal ko ba jàpp ko rendi ko kutt ko en tant que nit yàlla da lay yokkal ay yiw ak i tiyaabu te boo reyee benn bakkan yàlla fay la sawar bakkan ak bakkan la rek teraanga yàlla moo dugg foofu yàlla moo yëkkati doomu aadama teral ko ba lu soob doomu aadama ci diggante xar ak bëy ak nag ak njanaaw ak yëpp boo ko tëralee jël sa paaka rendi yàlla na xewlu gi nga ci xewlu ba suur yow sa biir fees mu dugg ci sa yàpp yaram man sa mii di sa borom moom la bindal naa la ci yiw ay appareil ngeen yor day dem fu ne ci àdduna bi ay réseaux sociaux lañ koy wax ak comme internet beeg yu kenn xam fépp lay dem waaye télévision yi nekk Sénégal yëpp bu ma dëppoon ay waxukaay li may wax moom laay wax. bi mu jébbaloo ci Serigne Touba juróom-ñeenti weer yu ko desee ci kaw suuf avant muy dem daa woo ay taalibeem woowi doomam na leen sunu borom nee na saa borom nee na juróom-ñeenti weer moo ma desee ci kaw suuf naa dem fekki Ahmadou Ndiaye. foofee nag kuy nit war ngaa jàngat kan mooy Serigne Touba may seen jéem kuy nit da nga cee war a jàngat yow kan mooy Serigne Touba parce que ku am cër bi ak maqaama mii ci yàlla lan lay uti faneen waaye moom bi mu demee ba jox boppam Serigne Touba li mu ko wax mooy diwa mi nii sama taalibi la xam naa tur yaag yëpp ndax man doom yi mag laa ñaari yoon Touba penc ma dëkk awatuma fa bàyyi mag rek laa fa am muy guy mbind pencum Cheikh Mouhamad Lamine Bara da koy murit wala nga xam tuuti ci histoire yoonu murit buñ la waxee sëñ Bara di nga xam ñun ñooy ñan ci Touba pencum guy mbind kuy murit naag laa la wax xam histoire démb ñu wax la ne guy mbind mooy fekk baax pencum maam di nga xam kii wax ak yow kan la penc mënu dëkk nag ñun tey ñoo fay Serigne Touba ca ñan fa nekkandool ñëpp dem ak Serigne Touba ku jébbuloo fa yàlla sa njéeree la njëkk a jébbul tout ñëpp ku amul maqaamam joggi sa tànk dem ba pay yàlla yi jébbulu ci Serigne Touba sa borom seede ko sa njéeree la njëkk a jébbul man naa ko wax surtout Serigne Touba surtout seen njéeri Sidi Mokhtar Mbacke ñu gën koo xam ci borom xaas na tas ku jaarut fii sa njéere la njëkk a jébbul amul kii amul kaa xam nga lu tax nee na moom moo riñaan ba àgg ci pays yàlla yàlla na ko kii mooy sa sëriñ moom laa la booleel ahmad mu ñëwaat ci daara dunya daan ne man jébbulu naa daal di tàmbali donc jum am bu dee góor mu tudde ko Serigne Touba bu dee jigéen mu tudde ko wajuru Serigne Touba xam nga tudde ko doom ba pare naan ndayam lii lay tudd moo waral bi mu génnee àdduna mbir xew ci digganteem ak soxna Jaara waaye taalibe boo xam da ngay toog na diw ana diw heure bi ngeen doon sikkar léegi muy kalimatu la ilaha illallah su kaw taxawee fa mu taxaw te daanu suuf taxaw fi mu taxaw te dugg ci biir suuf
garab yi taxaw fi nu taxaw te daanul ci ngelaw ñi ngi taxaw ci kalimatu la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sëñ biir nee na bi ko yàlla di fal foofu la ko jaarale kalimatu la ilaha illallah moo waral eeru waadaan bi moo toj Kajoor bi mu ñëwee samp foofu noonu moo daa jolli suba di colli bëccëg am na groupe bu daa taxaw nee di ko def am groupe boo xam ne da leen koy wérduloo di leen ko sikkarloo waaye nga xam ne li ci gën a garaaw am na ñoo xam ne bu waxtu yi masaanoon a jot ci la ñu ciyee course di ko def am na lim bu mu dee lañ ko def loo xam naa ko day toogloo groupe ne ñu am ab lim mu toogloo groupe ne mu am ab lim mu leen koy liggéeyloo léeg-léeg nit di ko werd nit di ko werd di ko werd di ko werd di ko werd ba si yàgg mu ne diw mu ne ko suko fara mu ne ko da ngay nelaw daal beeg sëriñ la bu ko ñemee wax damay nelaw mu ne ko déedéet nelawuma ko de mu ne ko jógal jàpp jiwaat malaaka diw ak diw léegi la fi romb nee na yaa ngi nelaw kii wax ak malaaka yi nekk sa mbag di wax ak malaaka yi lay aar mën nga koo nëbb diw kaay mu ñëw mu ne ko sën borom nee na daa soxla sa groupe xaaral ma tënu ko ndax da ngay jàmbaar mu bàyyil ma la fi ba ci kanam ba pare dee ko na ko ruub diw ak diw laa bay weccoo demal toog buñ xëyee gis mbir xew waaye nag lii taalibe kenn rek la ko yàlla jox ci kaw suuf muy Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul xamaat leen kan mooy Serigne Touba waggal leen Serigne Touba teg leen ko fi ko yàlla teg ngir buñ bëggee am li nu yàlla maanaam dencal Sénégal wala adduna sax laay wax adduna amuñu vision adduna amuñu vision buñ amoon vision 2020 bii nii ci la ñuy jël seen i capot seen i bagage yëpp fekki Ahmadou fam nekk ca Touba ñu jébbal ko ko 2020 bii ci la ko adduna waroon a def parce que sunu borom wane na leen mu ne Ahmadou mais gisuñu ko yëguñu ko dégguñu ko mais nag dafa am loo xam ne yàlla da ko wax ci alquran su mun bu ko mun am yéen fu laa joon ñu ci ndax saa naxin bi laa dararin moom Ahmadou waaw ku am xol bu rafet nag li nga yéene sa bopp da nga ko war a yéene sa moromu doomu aadama mu bu doo ko sol jotu la ngay gestu di ko solal sa nawle kon am na lu manqué ci yow nit day mat doon góor yàlla ñàkk kiñaan bañ a rëy bañ a soxal li nga natt ci sa bopp bu dul lu baax bul xool sa moroomu doomu aadama di ko solal déedéet moomu ko ba nga ko jombalee sa bopp rek nga ko war a jombalee ku boppam jëm suuf ay boppam jëm kaw ay tànkam jëm suuf waaye bi nga ko xoolee mu yiw rafet taaru man ngaa gëstu sam nawle nga nattal ko ngir dimbali ko te yàlla tax adduna amul solo jaaruwaay la rek fi la ne waaji ëllëg kon il faut ngeen am coopération mbooloo ba toogee nii kii maçon la kii tôlier la kii ministre la kii nangam ak nangam maçon bi nan nangu ne bu ñu ko joxoon machine tôlier maanaam machine ñëw bee tey yàq moom la cay gën a man ka defar